kuy def déclaration di wax naan weer yi feeñ réew sangam na nga xam na nga fay feeñe bu dee Mali ñoom duñ séntu weer am na nag ku leen nekkal Sénégal gii nga xam ne moom depuis longtemps weer yi doon am jafe-jafe Sénégal yëpp moom moo ko fi doon def bàyyi woon ab diggante nag waaye dellusiwaat na ci ñaari at yi diggante daaw ak ren dafa dellusiwaat mais demoon nañ ba jàpp ko ba mu bakko waaye lu ko jiitu 91 ba fii ñu ba presque 2011 moom moo fi doon ne di la jël weeri Sénégalais yi mooy bëgg jël Sénégal yëpp tënk leen ci Mali parce que moom Mali la fi nekkal te Sénégal gi la nekk bët bu set mooy def jaxas yi ngeen di dégg biñ ko fi comprendre ba nar a toj ab dilam nag ci la bàyyi woon waaye ñaareel yi dafa dellusiwaat ngir bëgg la Sénégal gépp sukkandiku ci gis-gisu Mali Sénégal bu mënta gis weer amul benn réew ci àdduna bu mën a gis weer wi fu dul Amérique Sénégal ndax bu dee Mali ñoom daanaka ñoom démb avant 10 heures fekk na ñoom ñu rey seeni nag ba séddale seen yàpp nga xam ne ñoom par force dañu wari loolu nag population ba ñoo jiital ñëpp imaam yi xam nañ ne buñ wariwu tamit nit ñi dañu wari ndax ku xëy rey seen nag séddale saw yàpp moom par force da ngay wari suba Côte d'Ivoire ci loolu la ñu sukkandiku Côte d'Ivoire ñoom bañ na ko benn dëkk lañu am bu ñu gisee weer yi moo tax chrétien sax dañ leen tooñ naan xanaa yéen seen dëkk boobu moom weer yi moom xanaa foofu la ne benn dëkk boo xam ne ci Côte d'Ivoire gépp foofu la weer wi génn at mu ne ñu nekk Côte d'Ivoire nañ dem gëstu ko at mépp foofu lay génn ba ñoom dañ koy kaañoonte ci loolu léegi bu dee Mali moom nit bu génnoon ca baaru sàngara ba sax ànd ak jigéen def la muy def yëpp bu nee gis naa weer sax dañ koy gëm ñoom génne ci baar bi nga xam ci baar bi la génn ñu ko gis bu nee gis naa weer dañ koy gëm Mali moom newuñ ci ay diine yooyu pour mu leer nekkuñ ci qaayda charia bu leen di tënk nu leen neex la ñuy def réew yi ñaag yi moom lu leen neex la ñuy def Niger yaak Niger yëpp a ci yam kenn ku ci gis weer amut xanaa ñu def leen soow kon Sénégalais yi ku leen di jox information da nga war a wax lu leer lu tege weer yi moom ku ci kenn waru ci werante lu dul da ngay toog nga def démentir nañ la laaj weer yi nan lay doxe yow xamoo weer yi nan lay doxe xamoo fan lay tàmbalee xamoo fan lay yam xamoo ban réew lay jaar xamoo nan la leere xamoo nan la ko jant bi di ko sowe xamoo ñaati minute la am ba noppi bëgg na ci aw weer bi ci gën a reelu nag mooy weeru koor ak kori rek nag am na ñoo xam ne weeru koor ak kori képp ngeen dégg seen baat ci réew mi léeg nit ñi ñoo war a am seen fulla ak fayda gis nga jamono ji ñu toll képp ku am doom njaboot na nga ko jàngal yar ko yee ko ci àdduna situation bi nii muy doxee nii ak àdduna fi mu toll ku ci jàngalul sa doom yar ko yee ko ci àdduna musiba digg na waaw man loolu laa gis jamono ji ndax ay nit nit ku ñemee ku toll ni yàlla nga dëkk ko bàkk ko waril woo yow nga wari te war ko di jotuwut wariloo ay nit te war a jotuwut ginnaaw nit ñi dem nañ ba àggalu ñemee loolu toll noonu te tegul ci xam-xam tegul ci dara lu dul rek damaa bëgg a fis lu dul nekk maam xajate ko nit ñi damaa neex wala sama ànd ak nit ñi du ma feeñ lu dul rek ñam a gëm ca naar yi du sol tubéy nga xam ne dama leen gëm ñoom suba la ñu war a ma ànd ak ñoom rek lu dul loolu nga nangoo wari ay nit kon àdduna àgg na ci situation bu critique boo xam ne koy boo nga yar sa njaboot jàngal leen te yee leen ci àddina foofu lañ jëm ku ko defu danga ko rëccu ndax sa njaboot dana dugg ci guuta gii nga xam ne moom moo ne ci àdduna bi lëndëm la goo xamee ne ñu bari lap nañ ci nit dafay dund xam-xam dox ci xam-xam lépp lu mu tege ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaay sam lu leer la doon jàngale Seydina Omar dafa waxoon ne salaay sam dafee nekkoon Jibril di ñëw ci moom alxuraan di wàcc léegi salaay sam nekkatu fi alxuraan mat na Jibril inditu comme mission lu fa waay wax dañ koy natt barawaane ko naan diw nee na gis na weer te diw moomu xalaatu koo dénk ab junni wóoluwu ko ci doomam wóoluwu ko ci soxnaam wóoluwu ko ci wóoluwu ko ci dara wóoluwu ko sax ci tuba ju mi sol ba noppi di ko wóolu ci diini ji loolu est-ce que mën na nangu léegi ma dellusi ci Sénégal bu mënta gis weer loolu tamit maa ngi ñaan nit ñi ñu def ci ay liggéey amul benn dëkk bu féete Sénégal penk bu mën a gis weer Sénégal bu gisu weer benn réew ci àddina bu dul Amérique mënoo gis weer wi loolu day leer Sénégal bu gisul weer parce que moom dafa nekk ci xur pays la boo xam ne fi mu placé wu boo jógee Sénégal réew moo dem da ngay yëg tund ndax moom moo mujj ci géej gi fii ci côté Atlantique bi ci sow bi Sénégal fi mujj lim dugg ci ndox mi Dakar Maroc dugg ko ci ndox mi Espagne dugg ko ci ndox mi yeneen réew mooy ay Guinée Bissau Guinée Conakry dugguñ ko ci ndox mi
li Sénégal dugg ci ndox mi Dakar dafa def cap repéelu ci ndox mi fi lañ dàq gisee weer yi su ko Sénégal mënta gis benn réew ci àddina bu ko féete ni mënu koo gis du bu ko féete ndeyjoor du bu ko féete càmmoñ bu ko féete penku bépp réew buy séntu weer loo am ci weer wi ci xam-xam ne bët mën na koo gis Sénégal dana am ñettam fii la weer wi ak jant bi buñ tërsee Sénégal buñ xasee wàcc ba minuit dañuy yéeg tund dem Amérique dong lañuy demaat amul fu ñuy demaat ci àdduna bi moo tax boo jógee Sénégal di dem Amérique da nga yéeg montagne boo defee 6 heures de temps maanaam bu ko avion da ko daw 6 heures de temps boo ñëw 5 heures de temps koy daw moo tax jógee Amérique ñëw Sénégal moo gën a yomb moo gën a moyen ci heure nga jógee Sénégal dem Amérique dafay yéeg dafa montagne dafa dem ci kaw te nekkul loo xam dafa nekk direct sowu Sénégal da koo càmmooñu maanaam da ko koñu ba noppi yéeg montagne weer bu jógee ci àdduna bu wëree wër ñëw ba ñu wàcc Sénégal mook jant bi suñ fa wàccee ba minuit dañuy yéeg dem fenk Amérique amul fu ñuy jaaraat moo tax boo ko Sénégal mënta gis te Sénégal mënta sukkandiku gis-gisu Amérique ba tey foofu tamit beneen mbir la même bu Sénégal mënta gisee bu ko Amérique gisee Sénégal taxul mënta ndax bu ci sukkandikoo ay weeram day lëj bu ñëwee ba ci kanam mais bu dul loolu réew yi des yëpp bu ñu sukkandikoo ci gis-gisu Sénégal dañuy dem kon weer wi Sénégal rek la mën a réparé wu waaw adduna bépp bu ñu sukkandikoo ci mooy bu mën a gis-gis Sénégal mooy li ci xam-xam jàngale bu nee tey kat tey la séntu bu njëkk jant bi dañu xool li xam-xam jàngale mooy naka la bët di gisee weer yow koo xam ne booy seetaan télé képp bind yooyu mënoo koo gis ndax sa bët yi day fulu yenn image yi mënoo koo xool boo xoolee ci écran yi sa bët jooy lu la sori 1 kilomètre sa bët mënoo koo gis waaye léegi naka lu la sori loo xam ne 400 kilomètres maanaam 400 000 kilomètres wala 300 et quelques mille kilomètres ba noppi amul leeraay bu ndax bët pour mu mën a gis dara bët appareil la gisukaay la am la muy gis ca la aju waaye bët moom amul benn couleur dañ ko liggéey ba mu nekk appareil boo xam ne mën naa capter couleur yëpp mu nekk leer goo xam ne mën naa jël couleur yëpp la muy gis couleur ba mu mën a ba mu mer rek lay gis mais bët ay couleur néew ci gisukaay ci nekk ruya la am la muy gis bu weexee bu xonqee bu ñuulee bu wertee bu soonee appareil bi ci lay tamponné bët bi gis ko waaye nag bët mënta gis lu amul image mënta gis lu amul image mënta gis lu amul leeraay lu dul dafa àgg ci yenn degré yi balaa nga bët mën a gis genn leeraay day fekk leeraay gi day am degré bu muy àgg su àggut ci yenn degré yi bët du ko mën a gis léegi bu fekkee Sénégal mënta gis weer wi amul benn réew ci àdduna bu ko mën a gis bu dul Amérique ci yenn moment yi ci yenn période yi waaw kon jëlee naa Mali jëlee naa Côte d'Ivoire jëlee naa faneen léegi nag weer pour bët mën koo gis dafay fekk ne bi mu wëree ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett yooyu ma doon lim sànq tàmbalee ko ca asartayni al butaynu ca asuraya al dabaraan al xaqaxatu al xanaxatu et cetera ba àgg ci saw la nga xam ne moo arisaaw bi mujj muy ñaar fukki juróom-ñett yi day sës ci jant bi direct nga xam ne bët du ko mën a gis ñaar fukki juróom-ñett yooyu suñu yendoo loolu ba ngoon jot jëm guddi ñaar ko juróom-ñeent weer wi daa war a judd bu fekkente ne dafa teel a judd nag mooy war a bu ñu demee ba ci ñaar fukki juróom-ñeent bu ñu koy séentu fekk weer wi ba mu juddoo ak fi ñu koy séentoo am na ñaar fukki waxtu ak ñaar wala lu ko ëpp wala am na ñaar fukki waxtu loolu benn point la ci pour bët mën koo gis ñaareel bi na fekk na espace bi weer wi nekk ak li jant bi nekk li ñu sorwante ñoom ñaar pour bët mën koo gis day fekk mu mat 7 degré bépp weer woo xam ne soriwoo jant bi lu mat 7 degré bët mënu koo gis ci àddina loolu tamit dafa war a leer te démb nag réewi naar yépp diggante jant beeg weer wi 1 degré 2 degré la waaw bu dee Sénégal 3 degré jàpp 4 waaw 3 degré jàpp 4 nga xam ne machine sax mënu koo gis ba bët di koo gis loo xam ne moo jant bi 3 degré la ay nit taxaw Sénégal na gis nañu ci loo xam ne mënoo gis télé seetaan télé bu leer sax mënoo ko waaw loolu la sori 1 kilomètre mënoo koo gis loo xam ne sore na la 384 000 kilomètres diggante ba jant bi di 3 degré ñu ne nan la weer wi leere ñu ne la weer wi kat leeraayam démb 0,2 la daanaka bu dee suñu réew mi fii du ko sori yow nga ne gis nga ko foo koy gisee
pour bët mën a gis weer wi dafay fekk na diggante weer ak jant bi mat na 7 degré diggante fi ko jant bi bàyyi ak fi ñu koy séentoo mat na 2 fukki waxtu daanaka ginnaaw soowu jant bi weer wi am na lu ëpp 30 maanaam 35 minutes ci li gën a wér ci xam-xam donte dafa am ñu wax 30 yooyu yëpp démb amul